xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di uyoo ci turu Abdou Lahad Gueye ñu gën koo xam ci turu Christa borom bi ginnaaw bañ ko tegee loxo ndax lim daan daggal ay saaga ndey yu ñaaw daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ci président de la République président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko doon jëmale ci kilifa diine yi ba di ko doon jëmale sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kookee ginnaaw bañ ko tegee woon loxo bañ ko àttee dañ ko bàyyi mu dem daal di ñibbi li ni mel lu ko waral moom mooy que ne kookee di Abdou Lahad Gueye ñu gën koo xam ci Christa borom bi ginnaaw ba ko enquêteurs yi jàppee bañ koy interroger lim daan wax nekkul lu raisonnable maanaam da doon wax comme ki nga xam ne dafa yore feebaru xel li ni mel nag moom moo sababoon ginnaaw ba ko enquêteurs yi dégloo ba noppi daal di koy jébal procureur de la république mu daal di koy déglu moom it tamit procureur de la république dafa daal di mujjee sàkku ngir ñu daal di amal akub expertise médicale jëmale ko ci kookee di Abdou Lahad Gueye mi nga xam ne ñoo ngi ko gën a xamee ci turu Christa borom bi si li ni mel nag médecin bi nga xam ne moom moo ko daal di saytu moom mooy docteur Omar Massamba mi nga xam ne hôpital Fann lay liggéeyee ginnaaw ba mu ko saytoo ba noppi nag daal di nay firndeel li nga xam ne moom la famille kookee di Abdou Lahad Gueye te ñu gën koo xam ci Christa borom bi waxoon te moom mooy que ne Abdou Lahad Gueye dafa am feebaru xel te li ni mel moom moo sabab kooku di Abdou Lahad Gueye ñu mujj koo bàyyi foofee ci hôpital Fann ngir ñu fa daal di nekk daal di koy toppatoo. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.